mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu indi leen beneen waxtaan bu am solo bu jógee ci maître Bamba Cissé ak maître Ciré Clédor Ly ak Cheikh Tidiane Dièye ak avocat Ousmane Sonko yi verdict bi wàcc na tey jox dëgg Ousmane Sonko ñu ne ko dañ ko war a delloowaat ci fichier électoral bi ala kulli xaal dañ ko war a delloowaat àqam ak ay yelleefam mu mën a dem dagaan baatu askan wi kon nañuy déglu maître Bamba Cissé. li may wax mooy tey justice sénégalaise dafa ne Ousmane Sonko dañ koy dugalaat ci fichier électoral bi d'abord dañuy rendre hommage au peuple sénégalais parce que quand bu justice waxee peuple bi moo wax parce que dañu naan ci nasaraan la justice est rendue au nom du peuple ñu ngi tamit gërëm ki nga xamante ni liggéeyam rek la def donte waruñu koo gërëm sax waaye ku def lu rafet dama koy wax ku def lu baax dama koy wax muy juge Ousmane Racine Thion tey dugg na ci taarixu réew mi ci histoire bi bokk na ci juge yi nga xamante ni dañu affirmer seen indépendance lii yëpp dafa rafet pour man amul kenn ku gañ pour man peuple sénégalais moo gañ Ousmane Sonko droit am rek lañ ko joxaat parce que liñ ko jëlee woon jaaduwul juge bi rétablir ko ne ko léegi dangay bokk ci élection donc comme je l'ai dit kenn pertu ñun ñëpp gagné parce que ñoom aussi xeex nañ parce que loolu la parti au procès toujours noonu la ku ci nekk da day xeex yàlla ñu ngi la jox dëgg bi parce que li yàlla dogal mooy Ousmane Sonko dafa waroon bokk te Ousmane Sonko incha allah dina bokk pour man loolu moo am solo maintenant li ñuy woote rek mooy Sénégal dafa toll ci taarixam ci point boo xam ne dañu war a waxtaan dañu war a juboo nekk benn Ousmane Sonko li ko dal métti na parce que yàgg na sonn yàgg nañ ko wax yàgg nañ ko xeex yàgg nañ ko def loo xamante ni dafa métti mais ku ne xam ne Ousmane Sonko du nit koo xam ne day fay donc du nit koo xam ne dafa soxor li ma yàgg wax rek pense que président Macky Sall bu xamoon Ousmane Sonko du xeex ak moom parce que Ousmane Sonko kenn gënu ko du koo xam ne day fayu du koo xam ne day jàpp nit di ko sonal du koo xam ne day jàpp day jël nit ne doo bokk naa la jaay doole yooyu du Ousmane Sonko donc li am solo mooy tey peuple sénégalais moo gañ moo triomphé peuple sénégalais moo am ndam donc ñu ngi gërëm peuple bi tey li ñu doon ñaan yëpp yàlla nangu na ko tey mooy que Ousmane Sonko dina bokk ci élection yi incha allah. beneen affaire bi mooy état bi am na droit de pourvoi mais ñun dañ koy lancer un appel ne ko pour mu jarul pourvoi parce que du sax mënuñu ko sax parce que jeex na mbir mi moom naka jekk jeex na parce que li Cour suprême waxoon loolu la juge bi rectifié donc point de cassation bi fàtt nañ ko ba pare donc jeex na amuñu benn chance pour man nañu dem ci kanam ñu ngi joxe loxo ñu avancé après ñu organiser ay élections yoo xam ne feet lay doon parce que sénégalais loolu lañ xam. merci waaw xanaa rek di sant yàlla bu baax a baax di sant yàlla di wax ne bés bi bokk na ci bés yi nga xam ne danañ ko inscrire ci taarixu Sénégal ci histoire am bésu yaakaar la bésu ngor bu dellu si la bésu jom ju dellu si la bés la boo xam ni sénégalais yi war nañu siggi gën a am yaakaar ci réew mi dama yàgg a wax ni réew mi di Sénégal malgré jafe-jafe yi mën nañoo bañ a am ay déggoo suñu biir mën na am ay réeroo mën na am ay jafe-jafe ay xuloo ay xeex mën naa am waaye bu ñu réeree mukk mbir ni on a un grand pays on a un grand pays boo xam ne saa yu ñu demee ba nit ñi jaaxle ba njàqare am ba nit ñi foog ne lépp yàqu na bis bu ne dina am ñuy jóg ay góor ak ay jigéen taxaw am fulla ak jom pour delloo Sénégal li mu moom tey gannaaw ba juge Sabassy Faye ca Ziguinchor waxee ni Ousmane Sonko li ñu ko teg jaaduwul tooñ nañu ko persécuté nañ ko bundu xataal nañ ko jéem nañ koo toroxal ba delloo si koon ay àqam ak yelleefam pour ñu dugalaat ko ci liste yi état bi bañ loolu dem cour suprême tey cour suprême yebal leen fii ñu ñëwaat ci Dakar ñu layoo ko fii juge bii tamit muy koo xam ne tey dugal na turam ci taarixu Sénégal ba joxaat na Ousmane Sonko dëgg ne nañu ko delloo ci liste électorale yi wax loolu nag mooy la ñu tegoon ci kawam lépp ba taxaw ñu génnee ko naax saay na du dëgg donc jox nañu Ousmane Sonko dëgg ci kaw état du Sénégal
avocat yi Maître Bamba Cissé wax na fi wax ju rafet waxu avocat la ñu ngi leen di féliciter ñoom avocat yi mësuñoo dellu ginnaaw ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñoo ngi koy def ñun ñii ñoo ñu jox confiance ne ñu mën nañoo gagner état bi ci lii ñu jaar ci wàllu judiciaire loolu la ñu wane ñu ngi leen ciy féliciter waaye du ma nangu ñu ni Ousmane Sonko amul kenn gañewul déedéet am na ku gañe Ousmane Sonko moo gañe Ousmane Sonko moo gañe parce que Ousmane Sonko moo sësoon ci bëgg-bëgg askan wi moom ak askan wi ñoo bokkoon nekk benn camp parce que li ëpp ci askan wi tey kuy waxal yàlla da ngay xam ni bëgg nga Ousmane Sonko bokk ci élection yi li ëpp ci askan wi bëgg nañu mu nekk seen candidat ñu tànn ko kooku nag état bi ko bëggoon gàntal di fexe ay pexe pour Ousmane Sonko bañ a bokk bu ñu ñëwee ba yoon daan état boobu kon état bay ñàkk tey am na ko gagné am na ko ñàkk loolu mooy lii réalité politique am na ko gagné am na ko ñàkk état du Sénégal a perdu devant Ousmane Sonko ses avocats et ses partisans bu ñu waxee loolu ba noppi nag la ñuy doog a mën a wax lan mooy conséquence bi li ma dégg avocat bi wax rafetlu naa ko maa ngi ciy jaar di def appel au président Macky Sall boo jéemee jéemu tër nga fexe ay at di jéem a bundu xataal nit mu tëj dinañu fexe ba Ayib Daffé dem fa mu war a dem pour jëli ses fiches de parrainage nañu ko jox ngir yàlla pour la stabilité et la paix de ce pays pour ñu nangu lu askan wi bëgg et réew mi bëgg ko ñu jox ko ñu nangu mu bokk ci élection présidentielle li ñuy ragal man Ousmane Sonko kenn gënu ma koo xam ci réew mi ci wàllu politique ak ci wàllu xamante ak ci wàllu xaritoo Ousmane Sonko du koy fayonte Ousmane Sonko du koy toroxal doomu aadama bu fekkee dañu ragal ni bu faloo dana leen toroxal wala dana leen tëj wala mu leen di def loo xam ne nii jaaduwul lépp lu yoon laaj na ci réew mi ñu bind ko ni yoon ni lay doxal incha allah moom xam naa ni dina ko doxal bu soobee yàlla waaye di topp nit pour toroxal ko melul noonu nañu jàpp ni tey am nañu chance bu rëy a rëy fii ak ñaari weer ñu tegaat ci àddina bi loo xam ni turu Sénégal dina jóg ak raayam ba faw maanaam képp koo xam ne war ngaa bokk ci élection yi en commençant par Ousmane Sonko ñu bàyyi ko mu ñëw bokk ci élection yi bu ko Sénégalais yi tànnee mu passé pouvoir bi ak Macky Sall mu jox ko Macky Sall ñu gunge ko mu dem leneen la tey am loolu mbiru yoon la bi mbiru kenn du Ousmane Sonko koy décider waaye bu boobaa Sénégal dana ci jóg taxaw may profité di wax président Macky Sall na jàpp lii aussi mu def ko leçon mu xam ne nañu jàpp ci kaso yi tëj leen ci ay prétextes yu fallacieux ci ay yoo xam ne ni tegul ci yoon nañu leen bàyyi ñu génn ñu apaiser réew mi te réew mi dafa soxla ku ko dajale réew mi dafa soxla ku bës xol yi ku defaat ba Sénégalais retrouver waat autour de l'essentiel et autour de notre drapeau national donc moo tax ma koy ñaan mu jaar ci yoon woowu may am fierté di remercier ñëpp ñi nga xam ne mosuñoo dellu ginnaaw ci combat bi dañu yàgg am histoire yàgg am espoir ak espérance que dëgg dina mës a feeñ te tey loolu mooy cëppaandaw bi fii dëgg feeñ na jox na dëgg Ousmane Sonko ñu ngi sant di gërëm dem yaakaar ne dinañu continuer dans cette voie pour le triomphe de notre peuple incha allah. mbokk yi kon ñoo ko déggandoo kooku mujj a wax mooy docteur Cheikh Tidiane Dièye nekk allié Ousmane Sonko kat yi wax nag am na solo trop nee na foog na ne jàpp ne état Sénégal nag dana dem naan day di ma defaat benn recours ci cour suprême fooguma noonu parce que ku dem cour suprême tamit juge ya fa nekk ragal nañ ne bu demee verdict bii nga xam ne moom la juge bi joxe tey moom la ñuy accordé waat moom la ñuy continuer kon daal li gën mooy ñu bàyyi dëkk bi nekk ci jàmm stable gii ñu nekk ñu continuer ko ñu bàyyi Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi bu fekkee chance am da moo war a gagné réew mi mu gagné ko bu fekkente ni keneen moo war a gagné réew mi tamit ñu jox ko réew mi mu gagné ko parce que Sénégal yi lu mën a xew ñoom ñoo war a tànnal seen bopp ban président moo leen war a jiite ñoom ñoo war a décider ban président moo leen jiite biir Sénégalais yi nag buñ dajaloo ne kenn ku ne da ngaa bëgg a nekk candidat ñu bàyyi leen Sénégalais yi tànnal seen bopp ku ñu wax ne kii moo leen doy ñu bàyyi ko ñu fal ko réew mi ñu xool bu fekkente ne doxal nañ 5 juróomi at élection extra bi ñu gisee ni kii dañu doxalee jaaduwut wala dañ ko bëgg a changé ñu changé ko parce que loolu sañ-sañu Sénégalais yi la moo gën daal ñu nekk di jëm a galgal ay candidat ak yu mel noonu parce que Sénégal yi ñor nañ mature nañ war nañoo mën a tànnal seen bopp kon daal li jaadu te wér te wóor mooy ñu bàyyi bañ a def benn recours bu ko defee yëf yi bañ a gudd ayib defee seen mandataire ma dem jëli seen i fiche de parrainage bu ko defee ñu mën a jàll kon ñu ngi leen jox dig daje beneen yoon ci beneen jàngat ak beneen waxtaan jaa ngeen jëf